cat day tëj nit cat waaw boo gisee cat dëgg la de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junj na ko am na kuñ mas a catu mu ñëw ñu ni nañ ko def joxe ay pektal ba loolu de naa kooku dafa romboon kuy sangu mu xool ni kii yaram bee ko rafet waay rek cat topp loolu nag buñ doon xool jamono ji kon def naa dina bari ndax nit ñi di waral cat jàpp la dañ koo dawut benn mag neewoon na ko bëgg mucc ci cat da ngay bañ a def li nga mën lépp tey fonk cangaay masalan boo mënee fukk defal juróom waaw boo mënee juróom defal ñett waaye boo mënee boo wanee sa doole nii laa toll nii laay defee rek xewle defee ci népp na nga may lu ci ëpp boo jàllee rek cat dana la topp jafe-jafe topp cat tamit ginnaaw ba sëriñ bi mi ngi koy junj ci xasida Sindiidi wa sharri famin ànd ak waaw ay gémiñ wa sharri ayni ñaari yooyu ñooy cat nit am na ñoo xam ni dañ lay xool rek nga yëg ni cat jàpp na am na ñoo xam dañuy wax bu ñu waxee rek ñu jàpp la ginnaaw ba nag mënoo mucc ci nit ñi faaw ngay jaxasoo ak ñoom te xamoo ki ci làmmiñ am cat ak ki ko amul moom li ma njëkkoon a wax rek ca kaaraange te cat mii dafa bari ay tolof yu nit di jànkonteel yoo xam ni moom moo ko teg cat moo ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu bu baax di rafetlu seen ànd ak suñu site internet Leral Xasida tey nag ñu ngi fii ci Guédé Bousso ku wax Guédé wax xam-xam ndax ki ko sànc di Serigne Mbacké tey nag ci wàllu xam-xam boobu sax moo tax ñu gën fi yokk ñëw lenn ci xam-xam ñu fas yéene ci jukki benn bunt di ko waxtaane muy mbirum lasraar ak ya ci aju ñu ñëw seet si Serigne Fallou Ndiaye mu nekk itam koo xam ne ku yàlla baaxal la ci wàllu woowu ñu bàyyi ko mu nuyoo sëñ Fallou laata ñoo door waxtaane asalaamaaleykum sëñ Fallou. waaleykum salaam Serigne Mourtada ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax di nuyu suñu mbokk internet yëpp di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Al Bachir suñu borom yàggal ko fi ba lim naa lépp mu àggale ko barke Cheikhul Khadim di ñaanal mboolem kilifay diine yi di ñaan suñu borom defal leen jàmm ak seeni mébét lépp suñu borom matale ko danañ ko bëggee di la nuyuwaat bu baax te di la ziare itam. jërëjëf sëñ Fallou comme ni nga ko waxee rek noonu lañ koy tàmbalee mu mel ne lii di mbirum lasraar bari na lool ci jamono waaye lu njëkk sax ñu bari daanaka duñ ñemee sax wax fan lañ ko jële ndax amuñu dëgër lay ñu bëggoon a xam sëñ Fallou Ndiaye fan la jànge mbirum xam-xam bi muy yëngatu tey di mbirum lasraar maanaam fan la ko mbir mi kii foo ko jànge ok jërëjëf sëñ Mourtada loolu danañ sawar ci tontu ci ndax suñu borom am na lu ñu ci mayta bëgg nañ laa biire ci nit ñi ñu xam ñun nag dañoo bokk ci ñaari famille yoo xam ni benn bu ci nekk rek dañ leen a xam ci wàllum ñaan muy waa xewar ci sama wàllu baay bu dee sama wàllu yaay di waa Longoor mbay am na li Serigne Touba waxoon ne na ngeen di takk di bind day sangu te di ci tàmm ñu dëkk Longoor kon nag daañu xam ni Longoor googu am na lu fa suñu borom defoon ñooy sama wàllu kër yaay ma yokk ci it ba jàng jotee ma jàng li ma war a jàng lépp jàng alxuraan jàng xam-xam dugg ci mbirum lasraar mi nag di ci gëstu mbooleem ku ma xam ni sa xam-xam rafet na te nga doon ku yéwén ci sa xam-xam rek dem naa dëkk la sama ndab taataan sa xam-xam ànd ci ak teggin ak sàkkuwaale sa ngërëm bari na ci ay nit ñu ma dem ñoo xam ni jàng naa ci ñoom lu bare ci façon yu yaatu waaye nag li ñuy wax al insaanu ya'malu bi tadriji nit dafay jëf te ndànk ndax ñu xoolee ci ni mu juddoo raam par ndànk bi dem ba jàng dox ba man ko loolu dafa tekk lu bari ci dundam moo waral ñun tam foofu lañ jaar jàng waaye biñ demee nag ba qualifié ci yëf yi di roote nag fa ñëpp di roote léegi xam ne léegi ñoom balluwaay ba léegi xam nañ ko ñu naane ko ñëpp di naane waaw moo tax ñoom daanaka léegi suñuy kilifa lañ ci yëf yi nag ndax bari na lu ñu ci jàngal waaye ñun tam bari na luñ ci xam waaw kon mel na sëñ Fallou mbir mi ndono la ci ay waajur ci say maam comme ni nga ko waxee ci waa Longoor loolu yëpp tey mën nañu xam kon ne lépp kon sam jàng génnul Touba lépp biir Touba nga jànge lépp biir Touba la jërëjëf sëñ Fallou kon
waxtaan yi ñu bëgg koo tàmbaleeg mbirum seet. seet sëñ Fallou ndax yaa ngi koy def. ak itam yan façon xeeti seet ci ngay seetee. waa kay jërëjëf sëñ Mourtalla seet nag moom. ni nga ko waxee ay xeet la ay façon yu bari yu bokkut. résultat bi li muy wane benn lay doon waaye ni ñu koy defee ni ñuy fexee ba génne loola moom. mooy wuute. ñun nag bari na façon yu ñu ciy def lool. danañ di seet ci alxuraan. danañ di seet it ci ramlu tomb. yi. waaw danañ di seet it ci adat. mooy jël sa turu yaay adat ko. di ko wàcce ba taxaw ci benn buntu ñu xoolal la ko. te boobu sax lañu ëpp def. danañ di seet it seet bi nga xam ne ñu bari léegi moom lañ jël muy wàllum horoscope bi. danañ di ci seet waaw. date de naissance. waaw date de naissance danañ di ci seet lu bari bari. danañ di seet it ci yeneen jumtukaay yoo xam dañuy fexe ba trouver ci nit ki réerle. la mu réerle ba xam dina feeñ. bu feeñ. danañ di seet it ab sëy. waaw danañ di seet it lu jëm ci wàllum tukki. ba xam yoon wi dana baax wala déet wala yu mel noonu lu bari dañ ko seet. waaw. kon tey ku nekkoon Europe wala ku nekkoon sax ci biir Sénégal te mënut a agsi fii bu la woowee mën nga ko seet. waaw bari na ay nit ñoo xam ne sax nii. ci WhatsApp bi ngeen di déggante rek. ñu envoyé seen message dañoo bëgg yu seetal ngeen seetal leen envoyé leen ko defal. am na ñoo xam audio nga leen di envoyé boo xam ni ay at lañ koy denc. xam duñ dem ba gis ca la nga leen waxoon rek. dañ naa lii de waxoon nga ma ko. bari na ci ay nit waaw ñoo xam ne. kon daal mel ne seet moom taw feexe na fi bu baax a baax. ñu ngi ci am résultat bu baax a baax. waaw bari na ñu ci xam ne. gannaaw seet tamit li ciy toppaat mooy maanaam kaaraange. ndax nit lépp lu muy dugg dina ci soxla kaaraange gu baax a baax. pour mën a tàbbi ci dara. ndax kaaraange moom yéen ñi ci yëngutu wàllum ndax sax xam ngeen ne mooy laytaayal yëf yi. ndax mbirum kaaraange am na ci yu wóor yoo xam ne ay tegtal yooyu mën nañ cee jàpp yu sëñ Fallou di liggéeyal ay nit ñi koy seet si. waaw am na fi sax yu wér yu bari sax. yu bari kaaraange waaw am na ci. ñu jot a jëflanteel ñu ci bari moom xam nañ ni kaaraange am na. kaaraange dafa doon loo xam ni nit mënu koo ñàkk. ndax nit mënu koo ñàkk mooy tur bi rek dafa wane lu bari kaaraange maanaam li lay aar. ci lépp luy ñëw lu mel ni musiba. te musiba yi dañoo bari. waaw àdduna nit ki da ngay gis sax avant ngay judd la ñuy commencé di la ñaanal. mooy di bind di jox sa wéjur muy takk. loolu yow tamit sa kaaraange ngi. bu juddoo it bis biñ koy tudd rek lu bari dañuy defar ay téere takkal ngir aar ko. lu muy gën di màgg bu demee ba war a dugg nooy góor dañ koy defalaat ay téere bindalaat ko moom tam. bu demee ba màgg it ba xàmmeel boppam moom tam day dem di ñaan lu ji ngir la ko musal kon nit kaaraange boo dem période tundam daf koy soxla. moo tax mu nekk lu am solo loo xam ni des ko war a fonk rawatina ci ndaw loo xam ni mu ngi jóg. waaw nekk ci yoon di dem xëy na am na ñoo xam ne bëgg nañ la yéene la am na ñoo xam ni it da yàlla xam doy na ndax ñëpp baaxul. bu ko defee nag kaaraange boobaa foofu lay baaxee ndax nit it ni ma ko waxee léegi ndog yi ak jafe-jafe yi bari goo xam ni bu amul kaaraange rek yaa ngi ci erreur. waaw ku amul kaaraange daal yaa ngi mel ni ku dugg ci xare. te yoroo ngàndaay yoroo mbubb waaw. kon kaaraange lu am solo la. léegi ci kaaraange googu ci la ñuy des kon mu mel ne ay xeeti korte yi ñuy sànni ay nit ak. nga ne ci place di fa liggéey dem ba sa liggéey menacé wu. yooyu yëpp kon ku daaw ñëw si gaaw ci sëñ Fallou. am na ci solution. waaw am nañ ci solution bu baax a baax sax. rawatina loolu nga wax sax léegi ci wàllu métier yi. rawatina surtout ñi nga xam ni ñi ci marché yi lañ gën a seetloo yooyu nag. yàlla day def foofu nit dañ fay nekk yàlla ubbil leen nit ñi wut si leen daw ñi nga xam ne xëy na yéenewul leen loolu. au lieu que ñu jéem a wutal seen bopp lu mel noonu wala ñu góorgóorlu waaye dañuy dem ñu diw. waaw def ko lu ban loo xam ne day tax. bu xëyatee bu duggee ci place bi sax. day mel ni moom waaw xelam du fa nekk. waaw moom liggéey bi lay mel ni rek da koy bëgg a bàyyi. te loolu lépp léeg ay kort ak ay yu mel noonu moo koy def. am na ko mas a ñëw fii koo xam ne bi ma xoolee gis naa dañ koo kort. te tailleur la woon bu mën a ñaw. ci marché bi la ne ñu bari xam nañ ko. waaye lu mel noonu moom. lépp boo amee kaaraange nag. mooy yëpp da nga ci mën a mucc. waaye boo ko amul nag moom daanaka yaa ngi ci erreur. kon daal kaaraange mooy mbir mi. mooy mbir mi waaw. mooy li njëkk moom. mooy njëkk. waaw. kaaraange mooy li njëkk. kon daal am na ci ay résultats yu baax. am na ci ay résultats yu baax yoo xam ne waaw ci ñi koy seet si.
am nañ ci ay ndomba yoo xam ne ñuy defar la ba noppi teg ne def ci li ci war lépp boo dikkee ñu jox la boo bëggee it ñu def jox la nga defaral sa bopp waaw defal sa bopp am na ndomba am na itam ay xeeti cangukaay yoo xam ne waaw am na ay cangaay pour ki nga xam ne dem nañ ba xëy na kortu gañe ko wala ñu gàllaaj ko waaw bu ñëwee am na ci wax bu ko sangoo rek bu ko si borom mën naa dindi ci woon jërëjëf sëñ Fallou Ndiaye kon ba léegi ñu fàttali leen ñu ngi fii ci Guédé Bousso di seq waxtaan borom xam-xam muy Serigne Fallou li ngeen fi jot a dégg itam képp koo xam ne rek am nga ci soxla mën nga woote ci numéro bi 77 170 33 30 wala nga woote ci Tigo bi di 76 926 09 97 sëñ Fallou ñu wéyal waxtaan bi ku mel ne kon gannaaw kaaraange kon ñu waxtaane wàllu ubbiku ku am kaaraange di nga soxla ubbiku wàllum ubbiku jamono ji moom soxla nañ ko trop te itam xale yi bare bari ñi ngi liggéey waaye seeni buntu daal mooy tëju lool sax ñu bëggoon a xam sëñ Fallou ak mbirum ubbiku waaw ubbiku day moom tamit tur wi rek daa wane lu bari ubbiku ndax defe naa la ubbi moom baaxut nit da ngay ubbiku sa yoon doo ko mën a leer ngay gis lu bare bari nga di ko lijjanti muy jafe fekk ni ñàkk a ubbiku rek moom moo koy wala nit bu ubbeekoo tamit ubbiku bu leer nit dana lab ci yoon sax jox la xaalis sax du la xam lu tax nit dana jékki-jékki doxal la ci sa service ba mat te du xam lu tax ubbiku mooy li nga xam ni moom moo mën a defar dundum nit ki bu ubbeekoo rek yoon wu jublu rek suñu borom mën na cee def te nit it dafa am yu koy tëj yoo xam ni yu baree bari la te du ko xam nit mën naa jàpp ni sax dañ ko liggéey fekk kenn liggéeyu ko dafa tëju rek di liggéey ba yàgg mu jékki-jékki taxaw wala ngay song ay mbir muy jafe di dëgër fekk la lépp ak tëju ñu baree bari nag ci jamono dañoo tëju fi kon loolu day dugg ci yaakaar mbir ay loo yaakaar lu ci bari mu tas xeet yooyu day feeñ foofu lu baree bari lépp ñàkk ubbiku daf koy waral yaakaar muy tas jékki-jékki nit ñi di la mere wala yow nga di leen mere te xamul tax yooyu yëpp daf koy waral d'accord kon am na ci mbir yoo xam ne tey mën nga ko maye koo xam ne bëgg na ubbeeku bu ko jëfandikoo mën na sax dañu ñu gis ak sëñ Fallou waaye bu ko defee moom gis waaw yooyu de moom xëy na nag moom waaye ñu baaxee ko rek lu mel ni suratu sharhi alam nashrah day xaw a bari nag ku ko bind 114 alam nashrah waaw def ci parfum ñu mel ni yi ma teg fii rek am na zafaraan am na miski am na libin am na it dunya waaw nga def ci ñeenti parfum yooyu di ko sangu tàmbalee ko dimanche altine juróom-ñaari fan yi daal waaw léegi ñetti fan yu njëkk yi nag da day mel lu la tëj ñaari fan yi ci topp muy àllarba ak alxames nga yëg ni yaa ngi ubbeeku waat la yaa ngi ko yëg waaw léegi ajjuma ak samedi sangoo nag moom xéewal day ñëw noonu la dem ak sa loolu nag lu ñuy leeralaal ndax ñu bari xëy na ñu ngi sangu juróom-ñaari fan boo mën a gis ñett yu njëkk yi da lay mën loo tëj ñett yu njëkk yi waaw ñetti fan yu njëkk yi dimanche altine talaata nga dégg nga ne waaw kii xaalis ma jox daa baaxut moom ba ma sangoo ba léegi sax message sax wàccu ci te fekk da ngay ñetti fan yi moo day tëj dafay mel ni la tëj ñaari fan yi nag mu ubbiwaat gis nit ñaa ngi ñëwaat tegtal bi nga joxe nii dooguma la waaye ñu bari ci ñu yëngatu ci wàllum lasaar dafa mel ni dañuy réer ci côté boobu nga xam ne daanaka dañ naan demal sangu jëre waaye duñ la jox bis bi ngay tàmbali wala bis bi nga xam ne ci nga war a arrêté dëgg la mooy li ma la wax sànq xeetu xam-xam la bu ñuy nemmeeku fii loolu macha allah dëgg la jërëjëf sëñ Fallou kon gannaaw ubbiku bi ñu waxtaane wàllum bayre tamit mel na ni nit ñi soxla nañ ko commerçant ba ca marché tailleur ba ak itam ki yëngatu ci wàllum métier bu nekk daal di nga ci soxla bayre sëñ Fallou ak bayre ban takk lañ ci mën a téye tey ok jërëjëf sëñ Moutala bayre de moom it day lu am solo moom dafa bari nag ay xeet yu bokkut am na bayre mbooloo wala xëy na mbokk jàngkat yi jàngkati kuréel yi wala jàngkati aw yi ak mbokk si karkat yi ñooñu daanaka ñoom lay gën a soxal am na ci ñun bu ñuy defar bu ñu def ci jaaro am na ci boo xam da nga koy sangoo am na ci boo xam da nga koy takk waaye bayre mbooloo am na beneen nag bayre boo xam ne pour da ngay saf nit ñi rek daanaka da ngay gis jataay boo toog nit ñi duñ bëgg nga dem dañ lay bëgg am na nag bayre jaaykat
waaw jaaykat wala ñawkat wala ko mën doon rek nga xam ni boo bëggee nit ñi fu ne daal da ngay yëngu rek boo ñëwee bayreem am na boo ñëwee bayram am na fi waaw kay bayre kon ay xeet la moom itam ay xeet la kenn ku nekk ba mu soxla rek nga gis koo xam dafa lay wax ne bëgguma mbooloo moom waaye nag bëgg na bayra pour saf nit ñi nit ñi di ko yëg fu mu toll loolu moom yëpp am na fi loolu am na solo kon ci wàllu bayre kon yan xeet nga ciy joxe lu mel ne ay jaaro wala yooyu sango wala waaw moom la ndax nit ñi daf ci am yoo xam ne duñ bëgg a sango wala duñ bëgg a takk ay doom waaye bu ñu amee jaaro jël am ñoo xam bu ñu mënee takk jël am ñoo xam tamit sango bi moo leen di gënal waaw loolu yëpp it bàyyi nañ ci xel bu baax ndax nit ñi jamono daanaka da ngay fekk nit ñi rek fañ toll ndee nit bu ñëwee ma xam ni kii sawar ci sangu dama ko jox lu muy sangu bu ñëwee nag di ko sawar ci li muy naan ak li muy takk ma yem ak moom ci loolu am na ci ñoom loolu lépp sawaruñ ci waaye boo leen joxee jaaro nii mën nañ koo fonk lu mel ni jaaro bii defar naa ko ba noppi ci wàllu boobu lay dox wàllum bayre waaw dinaa ciy defar jaaro bayre mbooloo dinaa ci defit bayre nii rek naa ci def lu muy tudd jaaro bi jaaro bi de xanaa wala moom de ku ñëw gisee sëñ Fall waaw ku ñëw gisee sëñ Fall gisee sëñ Fall yaa koy kenn ku nekk sa turu bopp na nga koy tuddee rek jërëjëf sëñ Fall kon bayre la ñuy waxtaane waaye dafa mel ne ba tey rek li ñu lay taayal waxtaan yi moom mooy jiitu bayre mooy kaaraange kon bayre bi ku ko soxla tamit ñëwal gisee ak sëñ Fall mu defar la kaaraange ba pare jox la bayre bu ko defee foo jublu rek mbir mi yëpp daal di gën a baax jërëjëf sëñ Fall liñ ciy toftalaat wàllu cat tamit sëñ Fall sonal la nit ñi de yaa ngi doog a tudd mbir mi nag cat loo tàmbali du yegg problème yi loo jóge jàll ca la ca des mbir yooyu daal mbiri cat sëñ Fall waaw cat de sànq junj nañ fi lu mel ni tëju bokk nañ ci li koy waral muy cat day tëj nit cat waaw boo gisee cat dëgg la de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junj na ko am na kuñ mas a cat mu ñëw ñu ni nañ ko def joxe ay pektal ba loolu de naa kooku dafa romboon kuy sangu mu xool ni kii yaram wee ko rafet waay rek cat topp loolu nag buñ doon xool jamono ji kon def naa dina bari ndax nit ñi di waral cat jàpp la dañ koo dawut benn mag neewoon na ko bëgg mucc ci cat dañuy def li nga mën lépp tey fonk cangaay masalan boo mënee fukk defal juróom waaw boo mënee juróom defal ñett waaye boo mënee boo wanee sa doole nii laa toll nii laay defee rek xewle defee ci nit na nga may lu ci ëpp boo jàllee rek cat daan la topp jafe-jafe topp cat tamit ginnaaw ba sëñ bi mi ngi koy junj ci xasida sindiidi wa sharri fam ma sharri famin ànd ak waaw ay gémiñ wa sharri laay ni ñaari yooyu ñooy cat nit am na ñoo xam ni dañ lay xool rek nga yëg ni cat jàpp na am na ñoo xam dañuy wax bu ñu waxee rek ñu jàpp la ginnaaw ba nag mënoo mucc ci nit ñi faaw ngay jaxasoo ak ñoom te xamoo ki ci làmmiñ am cat ak ki ko amul moom li ma njëkkoon a wax rek ca kaaraange te cat mii dafa bari ay tolof yu nit di jànkonteel yoo xam ni moom moo ko teg cat moom mooy waral loolu ndax sànq li ma waxoon léegi tëju ak mbir ñu taxaw liggéey bi yooyu yëpp rek cat moom mooy bunt bi cat moo gën a garaaw liggéey ndax nit ki bu fekkee dañ laa liggéey yàq ga day yem rek ca côté bañ la liggéeyee masalan buñ la dëddaleeg sa place liggéey bi fa lay yem dëddale buñ laak sa soxna kon sa soxna da ngeen jubóo waaye cat nag bu ñëwee ba yàq day yàq sa liggéey yàq sa digganteeg sa famille yàq sa digganteeg sa employé kon daal bari na ay yàquwaay yoo xam ne nii nit ñu ngi koy dund fekk cat mi ngi ko koy teg te du ko xam dëgg la kon bari na di yàqule daal ca cat moom moo koy kon daal bépp njàqare rek wala benn tolof wala gàllankoor boo xam ne dab na nit conseil bi ma koy jox man mooy ne na daw ñëw seet sëñ Fall bu ko defee lépp la ca nekk rek dañ ko fa wax bu soobee yàlla waaw am na it kaaraange cat ñoo xam ni looy takk la moom itam ngir du mucc bu dee li koy dindi moom looy sangoo lay doon bu jàllee nag ma jox la ne boo ko takkee cat mënul ci yow dara waaw kon daal cat lu làmmiñ ay boo seetsee sëñ Fallu incha allah mu defal la lool boo ko jëfandikoo moom bu doon làmmiñ dootu la mën a yàq dara waaw jërëjëf sëñ Fallu kon mu mel ne wàllu lañ ciy teg muy lu jëm ci wàllu nopp jigéen ñi day bëgg nañoo téye seen jëkkër yi lool te góor ñi tamit bëgg nañoo téye seen soxna yi wala seen core sëñ Fallu wàllu nopp ban takk lañ ci mën a am waaw wàllum nopp de moom bari na sax ñu ko fi sàkku si daanaka ñu bari ñu ëpp ñu koy sàkk ñu fiy ñëw waaw noob nag dafa am ñaari xeet ndax de
nopp bi nga xam ne sa soxna nga bëgg a nopp ngir mu déggal la wala soxna si bëgg a nopp borom kër bi ngir mu yërëm ko benn bi la rek bi ci des nag mooy bi nga xam ne xëy na nit ak coroom ak yooyu moom daanaka sawariñ ci loolu la ndax nit ki da nga ko dañoo yor nopp gi efficace goo xam ne moom du taxaw boo ko defee rek day daal di jàpp booy def rek bu fekkee waaw def gis la te bu fekkee xëy na kooku ay caaxaan moo dama doon ràññee nit ñi waaw nit ki bu ñëwee daf lay gëmloo ni kii dama koo bëgg a def sama moo taxit boobu moom daanaka duñ ci kii waaye bu dee nopp nit ki borom kër bi nga xam ne dafa bëgg soxnaam déggal ko wala soxna si nga xam ne dafa bëgg borom këram yërëm ko te am koo kii moom am nañ ci bu efficace sax biteel bii sax moom bokk na ci ñuy joxe ci wàllu lay dox waaw ci lay dox waaw kon daal mel na ni nopp ku fi ñëw sa aajo mën na faju ci waaw sa aajo mën naa faju waaw mën na faju ci nopp wala boobu ngay ku ñu wóolu koo xam ne doo dox ci caaxaan ndaw si da nga koo bëgg a takk koo xam da nga la defal waaye bu dee nopp bi moom daanaka bu dee ay yàqu-yàqu moo jaar ci diggante bi tamit boo ñëwee da nga koy seet ba xam doo ko xool mbirum nopp la wala da ngay defar diggante bi pare doo ko joxe nopp bi déedéet koo koy dañuy xool diggante bi ba pare d'accord ndax nit dana ñëw léeg-léeg ni borom këram la mu ko daan defal lépp defal du ko dara boo xoolee nga gis ne ay nit dafa jaar rek te loolu moo ëpp sax léeg-léeg mën naa doon rab nag mën naa doon rab moo ko waral waaw rab mën naa def noonu léeg-léeg waaye li ci ëpp ay nopp lay doon ay nopp moo ko waral ma joxe ci teg sax bu fekkee yaa ngi ci biir kër di sëy jékki-jékki mel ne kër ga daa xat ci yow ba boo génnee rek ngay am jàmm bu xamal ne liggéey boo génnee rek ngay am jàmm waaw loolu liggéey la waaw mandargam cat bu dee wàllum rab nag mooy da ngeen di nammante te bu ñëwee rek nga doyal ci moom loolu liggéey la loolu mooy rab bi rab la waaw bu fekkee soxna si mi ngi fii borom kër bi day nekk Dakar wala feneen ci kii mu namm ko ñuy wër téléphone jàmm rek di am waaye bu ne bis bu ne bismillah dugg ci kër gi rek day mel ne soxna si moom du woon kii changement waaw changement day daal di am na ci kenn ci ñoom ñaar bu boobaa ku ci am rab waaw rab sax ñu bare ko am waaye am na ko ci rab am rab bu bon boo xam ne war na ca léegi bu dee yéen ñaar yéen a ngi dëkk ba pare waaye doo sawar ci wax ak moom daanaka boo gisee sax sa xol xaw a tàng yooyu tamit day dugg ci wàllu rab wala waaw loolu léeg-léeg rab dina koy waral waaw waaye léegi tamit dañuy jël loolu lépp teg ne daal di jël wàllu ni ñuy dundee rek xam nga tamit bu fekkee borom kër bi day dem di sonn ngir yow fenn fu ne mu dugg fa leen lu ne mu lijjanti ko te yow rek yaa tax te yërëmoo ko bu demee ba xam ci yow loolu daanaka dootoo ko safati loolu moom nopp rab amu fa dëddale amu fa waaye sa comportement ci boppam moom moo waral léegi daal ko comportement familial yi tamit bokk na ci lii daal nga yenn problème yi bokk na ci waaw jërëjëf sëñ Fall kon daal nopp ku sa jëkkër di woon gannaaw wala muy doxee wala soxna suy wëreelu rek daal ku seeti sëñ Fall am na satisfaction ci loolu fàttali leen numéro téléphone bi bu dee orange bi la 77 170 33 30 bu dee orange bi la bu dee tigo bi la mën ngeen woote ci 76 926 09 97 sëñ Fall wàllu faj la ñuy waxtaane faj waaw nit ñi ñëpp a tawat ba ci man mi wax ak yow waaw yan xeeti tawat nga ëpp looy faj fii may wax ak yow bi yan xeeti tawat nga ëpp yoo xam ne yii moom yaa ngi ciy am résultat positif de matin au soir ci xeeti tawat yi lu mel ne que ay néew kattan ay ndoxu siti ay estomac ballonnement xeet yooyu daal nga xam ne léegi ñëpp la gaar sëñ Fallou ak faj waaw kay sëñ Moutalla ñëw nga nag ci li nga xam ne moom daanaka boo doon topp nit ñi kenn par kenn daanaka yaakaar naa kenn du ci mucc di def test waaw faj de moom dañuy xool li gën a sonal nit ñi rek boo defee ci loolu lañ ko gën a donte yu bari la ñuy faj nag waaye yiñ gën a concentré moom mooy yooyu te it moo ëpp li ko fi nit ñëw di jàmbat mooy wàllum hémorroïde dañuy def traitement ci 10 jours dañ koy def boo defee suñu borom mën na laa tàggaleen moom 10 jours waaw lan lay nekk ay kii la ay paquetage yi ñu defar ay paquetage poudre lay nekk waaw pour da nga koy loolu di ko def ndox nga koy jaxaseel di naan rek ndox mu tàng wala ndox mu tàng kon matin midi au soir ku hémorroïde sonal ñëw nga seet si sëñ Fall bu fekkee ay ballonnement la nag nga sa biir di am ngelaw wala muy jam di jooy yooyu waaw yooyu moom li koy waral mooy seere bu yàgg seere waaw ñun nag dañ koy saafara mooy am na garab yi ñu koy joxe yoo xam ne day yoo xam ne seere lay faj waaw nit ki nag war na weer bu nekk mu
tekki jéem a kii ñaari yoon ci weer yi wala ñaari bu dee yoon kii rek mën na koo bañ sama waaye daal am nga fi daal ay garab yu baax yoo waaw am nañ ci ay garab képp ku la seet si seere bi waral ballottement mën na koo saafara jërëjëf sëñ Fall léegi ñu waxtaane wàllu impuissance sonal na góor ñi trop impuissance te itam mel na ni foo dugg wala koo taseel mel na ni da ca am xam-xam dëgg la waaye ndax lu wóor luñ mën a téye mi ngi sëñ Fall ndax sonal na nit ñi trop sax impuissance mi ngi fi de waaw góor ñi daal léegi néew kàttan sonal na toll façon sonal boo xam ne ku leen ci dimbali ñu jël sëñ Fall na ngay fajee ñi seen ñi am jafe-jafe boobu muy wàllu néew kàttan waaw néew kàttan de da rek na loo xam ne moom tam phénomène la boo xam ne dafa jékki-jékki rek xëy na nag ci li ñuy dundee lekk geeg yooyu mën na koy waral waaw ci ñenn ñi yenn yu ñuy def yoo xam ne xëy na moo koy waral dafa wut ak wàllu wér gu yaram moo koy waral waaw waaye ñun tam suñu borom baaxee nañu ci wax yonent bi ne li kulli daa im dawaa waaw jàngoro ju ne rek am na saafara am nañ ci nag saafara waaw nga xam ni am na ci ayat xuraaniya ak yu ñu koy booleel yooyu moom samay mbir dama ko waaw wa yazidkum quwwatan ilaa quwwatikum waaw loolu mu ngi ci alxuraan ak inna allaha huwa razzaqu zul quwwatil matin am na ay mbir daal yu ñuy ci yoo xam ne moom bu soobee yàlla ku ko moom da nga ko laaj si waat néew kàttan yi tamit def am nay façon ñii dañuy gaaw a yëg seen bopp waaw ñii seen sinit mu gaaw a taxaw ñii tamit maanaam mën nañ ko bëgg lool waaye bu nee ba ci soxna si dootuñu ci mën dara xeeti néew kàttan yooyu tamit benn bu ci nekk daal na ñëw seet sëñ Fall waaw incha allah téléphone bi kon képp ku néew kàttan sonal rek mën nga woote ci 76 926 09 97 sëñ Fall ñu waxtaane wàllu ay xalwa toogee ci aju sëñ Fall bu ñu koy dugg waaw dinañ koy dugg de waaye nag du yàgg ndax ku yor ay gone am ñoo xam ne da ngeen war a taxaw ngeen wéjur dénk la ko moom xanaa di dugg xalwa yenn yi mën naa gàllankoor lu bari ci liggéey bi waaye danañ di ko dugg rek ci bis yu mel nii alxames àjjuma mën nañ ko duggal nit ku ko bëgg danañ rek nit ñi koy defal suñu bopp rek ñu xool ku ko bëgg rek mën nañ koy mbirum tukki tamit tukki waaw wàllum tukki yi moom macha allah bari nañ ci ay résultat lool kon yéen ñi jël gaal gi bàyyi leen ko te ñëw seet sëñ Fall waaw képp ku ko seet si rek te bëgg a tukki suñ borom mën nañ ci def saafara incha allah waaw sëñ Fall looy tàggoo waaw xanaa di leen sant rek sant suñu Murtala sant suñu Ablaye suñu mbokk yi ñu doon seetaan ñëpp rek di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm di ñaan suñu borom xalifa bi ni ma ko ubbee woon rek suñu borom yàggal ko fi mu àggale mboolem naal yi te waaye ba kenn ku ne it la nga jublu rek di ca yëngatu ñoom defal la ca tawfeex li ñuy waxtaanee fii lépp it suñu borom def ko njëriñ mboolem ñi nga xam ne xëy na yàlla def na ñu bëgg a jokkoo ak ñun rek ñu jaar kon ci numéro yooyu numéro téléphone bu ko defee incha allahu rabbi ñu jéem a déggoo ñaan yàlla mu defal ñu tawfeex sotti ci suñu réew mi jàmm amiin waaw wala xol yi suñu borom dëppale ko def ñu saadatu daara yi dëgg ay jullit ak di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex yow jaatu amiin jërëjëf sëñ Fallou Ndiaye nekk fii ci Guédé Bousso kon ni leen ko waxee rek képp koo xam ne yi ñu fi lim nii gaar na la rek nga ñëw seet si ko boo fi ñëwee rek sa tawat mën na saafaraw comme niñ ko waxee woon ci bopp bi day seet day faj day def ay mbiri ubbiku ak cat kum sonal ku soxla bayra wala koo xam ne mbirum noob nga soxla wala kaaraange loolu yëpp lu ci waay soxla rek mën nga ñëw seet sëñ Fall numéro téléphone bi leen ko defal ci baaru écran bi pour ñi ko soxla kon mu mel ne ñu ngi woon fii ci Guédé Bousso tey seet woon sëñ Fallou Ndiaye moom tamit xam naa ci wàllu raxlaar day yëngatu waaye itam day jàngalkat alxuraan bu mag la ndax biñ dugg see ci kër gi rek dongo yu bari lañ taseel te ñëpp ñu ngi góorgóorlu ci alxuraan kon di ko sant baax ci taxawaay boobu noonu ñeel xale yi waaw leeral xasida la woon Mourtada Gueye fii ci Guédé di leen jox dig daje jëmmi ñëw na incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh